puesto justo al lado donde se está incorporando el trabajo, ya para la monta. Un día más de mi santo durante el santo sabe para año, tanta de piñola. Si yo no hago un con lo que dormí, tu boca dormí, le mi santo durante el día. La chica, la cosa es a un mai waqta mi paa mi paa se ro mi jigeen yi teg si kee yi ne ne jigeen woowu jàng woowu def dara léegi fantasee lañ wax bu jigeen da góor defee benn jigeen war na faa def ñaar sax dax war a benn de ñaar lañ war a def ñëw ñoo war a gën a gëm suñu bopp takku liggéey waaw. Maay remercier tamit José ndax lii yëpp tamit moo encouragé si lu may def nii maa ngi koy sant itam di koy gërëm maa ngi di ñëpp maa ngi leen di sant di leen gërëm merci. Mama Diouf nag ngeen xam ne nit noonu la mel yàlla moo ñu mooñaalee loolu lu fi baax ne yàlla la lu fi dëgg maa ngi koy gërëm. On l'applaudit très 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 fort et c'est vidé. Voilà donc à tout cœur, franchement les mots sont profonds, du genre. Donc, Didier Olivier, on va libérer les mannequins. Ils sont en train de nous faire un clin d'œil. Adrien, on a porté des hauts talons. Ça fait trop mal. Didier Olivier, le son, ils vont faire le tour. Rangez là les coudes, les mannequins. Et on continue avec Tagoura. Je vous rappelle, c'est les réalisations de Amam Fatou qui nous a fait ses 5 collections. Reste à découvrir encore 5 collections. Merci, Didier Olivier. On va laisser la parole à Tagoura avant de vous présenter les 5 derniers passages de ce soir. Assalamu alaikum, bonne année. Maa ngi leen di nuyu kenn ku ne ci turam ak santam di rafetlu bu baax manifestation bi rafet na macha allah réussir na trop aussi mais également di nuyu sama xarit sama doom day Amadou Thiongane yàlla dogal ñu bokk milieu bi ak modd bi di ci yëngatu mu mel ni wax sa baaxuwaay du yàq ci sa baax dara ndax ñun kenn ku ne am na loo doon ci sa morom ndax man li nekk ci man moma wan li nekk ci Amadou mu nekk nit koo xam ni modèle la ci li nga xam ni moom la ñu bokk muy wàllum coup écouture mu nekk ci koo xam ni man dama ko naw dama ko fonk lu tax Amadou dafa polyvalent li gën a jafe ci tailleur moom la am foo ko laal ci côté mod bi daf lay wuyu te loolu yombul bu côté isliste modéliste pour couture ba ci centre formation bi mu yor da ciy joué rôle bu am solo ndax man bi ma indilee Mame Fatou mu may defal ma koy defal stage dafa ñëw rek ma contaan mais li ma gën a contaané éducation bi moom laa jëkk a contaané dafa ñëw rek ma xam ne kii ki ko yore sàgganewu ko li tax sàgganewu ko mooy yar bi ma gis mu nuyoo ma ko exsee ko ci sama place te nit lépp lu mu bëgg a def ci yow te jiitalu ci yar du lay suux bu baax mais également mu pare ci loolu ma xam ni ñëw dafa yaatu bi ma ko réservaré sama table ma laaj ko fan nga bëgg mu demee mu ne ma yow man maa ngi sa ginnaaw la ma defal baax na ñeneen lool nag ma xam ne kii xale la waaye mag dee na ko quoi mu réussir côté yi ma ko laal yëpp ma xam ne Amadou vraiment sama xarit la sama naatango la waaye càmbaar la kii yaakaar naa bu ñëpp meloon ni moom mode bi dina gën a avancé dina gën a développé di sant bu baax tamit parents yi yéen tamit ñu ngi leen di amal njukkal ak gërëm parce que yéen tam lépp yéen la ndax ñun mënuñoo def ci kenn ku ñu gisul kon bu ngeen bàyyee seen doom yi ñuy ñëw ci école yi di performer di renforcer seen capacité loolu yéen tam dañ leen ciy sant bu baax
di ñaanal ñeneen ñi nga xamni bayyi wu lu xel ci loolu ñu jëm ci bayyi xel parce que Olof Ndiaye lepp lu mu wax rek deug la moy nit dang koy jangal ni mi nappé ngir bu ëllëgé mu manal bopam mais vraiment di nuyu tamit sama copain mo nay mo frère mom yag nañu lool Adrien ma ngi lay nuyu bu baax mom tamit mu nekk kuy jouer rôle bu am doolé ci suñu milieu ñun da foko fekk mom ci modou lay dox té lima ci gëna neex da jé professionnel lool lim ci wax da koy xam mais lima gëna yëm moy tendance yi nga xamni da fay am ci côté modèle mom da fay melni mo nek créateur bi nga xamni mo créer limi présenter té loolu amour la bëgg la yëg la mais art la milieu art mo mel non té ñun suñu liggéey bi da fa yaatu kon André yow tam ñi ngi lay sant bu baax di la gërëm yaa ngi duggal sa loxo bu baaxa baaxa baax ci mode bi yaakaar naa ñi fi jaar ñëpp xam nañu loolu kon mo la mi mo frère ñi ngi lay sant di la gërëm sama waay nag mu mënu ma wax ci moom tey parce que lu ma wax day yaakaar ni la fañ borom yi mbaam lay faral te du loolu mais li ma wax ci moom lépp dëgg la yaa ngeen jëf merci merci beaucoup voilà donc j'ai tout compris. À part que je n'avais pas reconnu Monique Fabella. Merci également à l'ambassadrice de Sali.